Gandiaye ak Diarekh ay dëkk la yu nekk foofu ca diwaanu Fatick waxtu daan jot na fa tembe noonu la jotee ci àdduna warngal këpp mbokki asalaamaaleykum. xibaar yi Bouna Sarr lañ koy daal di ubbee moom bi nga xamante ni bii ñu ngi daal di wax ci jamono jile boo sàgganul mën naa dem foofee ca Atlanta Bergame loolee nag mbir la moo xamante ni bii ñi ngi ko doon foog ci jamono yooyu yëpp ndax moom mi di Bouna Sarr kat foofee ca Bayern Munich contrat am dafa daal di yoon jeex daal di koy yokk te it ñooñu yokkaluñ ko dara ci li nga xamante si moo di contrat boobule. ndax Bouna Sarr kat gis na ni at yu bëre ngi ni mu nekk foofee ca Bayern Munich waaye nag football moom waxee su ko ndax lam doon def daal mooy maanaam entraîné daal di lekk boole ko ak tëdd loolee daal lan nemmeeku ci li nga xam moo di ay mbiram moom mi nga xam moo di Bouna Sarr foofee ca di nga maamee Bayern Munich tax sax contrat ba mu jeexee ba léegi ma ngay wër di lijjanti ak Azam fu mu daal di mën a footballé loolee sax ñu daal di cay nemmeeku club bi nga xam moo di Atlanta Bergame waxoon nan sax ni sam maanaam alxames ji weesu kii di Azam dina dem foofee ca Atlanta Bergame waxtaan ak ña nga xam ñoo ngànk wàllu club boobule bu ñuy def ba goneem gi daal dafay mën a football loolu yi nag mbir la moo xamante ni ma ngay avancé te it ma ngay daal di wéy ñu am yaakaar ci ni Bouna Sarr mën naa daal di rejoindre ci li nga xamante ni moo di groupe boobee di groupe bu waa Atlanta Bergame moom mi nga xam moo di Bouna Sarr loole nag bu amee da doon mbir moo xamante ni bii dina neex Bouna Sarr neex ay bokkam neex ñu ñun ñi nga xam ñoo di ay Sénégal te yéen a ko mu daal di mën a football moom mi nga xam moo di Bouna Sarr ñu jóge ci Bouna Sarr dal ci Alvaro Morata bi ñi ngi nekkoon foofee ci Atlético Madrid moom nag ñu ngi ko doon tudd jamono yooyu di tudd club bi nga xam moo di AS Milan loolu nag mbir ma daal dinay sotti ndax la tax mu sotti mooy maanaam kii di Morata jël na big ba dawal ko ca foo yu weexo maanaam signature ba daal dinay sotti loolu nag dina ko yóbbu atum 2028 moom mi nga xam moo di Morata ginnaaw bu mu bàyyi ko foofee ci Atlético Madrid dem foofee ca Italie équipe bii di AS Milan ñu jóge foofu dal ci ki nga xamante ne bii moo di Endrick foofee ca Real Madrid moom nag joueur Real Madrid la woon ñu jënd ko daaw waaye nag jotul woon joué ci li nga xam moo di équipe bi dañ koo daal di wan denc loolu olof yi wax ñal lan ko daal di wan def waaye nag fi na nii daal dinañ jël décision ñoom ñu di waa Real Madrid ñoom nag nee nañ des na ko annoncé li nga xamante ne moo di samedi le 27 bii di ñëw ci lañ koy daal di annoncé à 12h ci bëccëg lañ koy daal di annoncé présenté ko ñi nga xamante ni si ñoo di ay farandoom ak ñi nga xam ñoo di ay supporteram ak ay dëkkandoom ak ay am di jàmmam wan leen daal Endrick ñibbisi na ñëw na mi ngi ci fii nga xamante moo di biir dëkk bii di Real Madrid ñëw na foofu fii nga xamante moo di Santiago Bernabéu fa lañ ko daal di fas yéene fësal ba ñëpp ko ni ko ràññ ba wala bokk ñëpp ni ko jàkk seen ay gët moom mi nga xam moo di Endrick André Lounil bi nga xam gardien bu ñii di waa Real Madrid la woon waaye nag day bëgg a woon ni la tax mooy lan ñii di Chelsea dañ cee dugal seen ay loxo bëgg nañ koo daal di jël recruter yóbbu ko foofee ca Chelsea mu taxaw ca kàng ya ginnaaw buñ jëlee ki nga xam moo di Kepa ndax ñoom moom Kepa abal ko ñii di waa Real Madrid waaye nag Kepa ci boppam dañoo gis jamono bële kii nga xamante ni bii moo di da nga maame Carlo Ancelotti daal di ne moom Lounil demee ma fa bëgg daal kii di Kepa nekk deuxième gardien bi lee loolu nag moo tax maanaam ki nga xamante ne bii mooy Lounil ginnaaw bu demee foofee mën naa daal di jur ak weccoo wala ak jaay jënd kële loo ci mën a dégg daal mooy des na ko topp xam fan la waane di mujj ak ay gër ñu jeexale ko ak Amadou Onana foofee ca Everton bi nga xamante ne bii waa Aston Villa ñi ko doon bëgg jamono bii yëpp ñi ko doon wax ak yeneen i club waaye nag dañoo daal di gis ni maanaam soow mi daal yeneen loxo yu ci daal di dugg muy loxo yi ñi nga xamante ne bii ñooy Manchester United ñoom ñoo daal di duggaat ci li nga xam mooy transfert boobule ñoom nag ña nga daal di tenter pour ñu daal di mën a jot ci ki nga xam moo di Amadou Onana milieu terrain Everton bi nga xamante ne bii doomu Belgique la loolee lépp daal tax na fi ne nii ñoom nelawatun ba yandoor ñoom ñi di waa Manchester United pour ba daal di jot ci ki nga xamante ne bii kii moo di Amadou Onana bi nga xamante ne bii ma nga foofee ca Everton mbokk yi li ma fi rusoon ci ay xibaar yi ñu doon yëg la ba ci kanam ak yeneen buur bu ànd ak dogalu borom bi jàngeen jëf kenn du yéen